soxna Aïda Saliou Thioune waaw sëñ Pape di sant bu baax nag soxna Aïda Saliou Thioune lu tax ñu di ko sant mooy li mu nuy defal su ko neexoon du ko def sëñ Pape soxna Aïda Saliou sunu wóllëre la yàlla moo nu boole waaye ñi ngi koy sant bu baax ci teraanga ji mu ñuy defal te bu ko neexoon du ko def li muy def nag ñim koy defal ñi ngi ci dëkk bi ku fi war a tax ñu ragal ba war koo tee ba war a tee ñu wax ko nekku fi soxna Aïda jullit la nit ku baax la yëkkati teraanga defal ko ay jullit dañ koy wax nit su la defalee teraanga di ko wax yow ci sa bopp bul ko waxati waaye nit bu la defalee teraanga te waxu ko yow mi mu ko defal jógal nga wax ko te soxna Aïda du defal nit ba wax ko kon ñi mu ko defal nañu ko wax waaye jublu ci sant yàlla waxuma la li muy def ci ajjuma yi waxuma la li muy def ci màggal yi waxuma la li muy def ci gàmm waxuma la li muy def ci tamxarit waxuma la li muy def ci 17 avril waxuma la bërki démb li mu def ci sunu bis yi waaye bërki démb ci tabaski li mu fi def nag gaa yi loolu diine la liggéey sa xaalis moom ko wala yaa xam foo jëlee sa xaalis yëkkati ko ànd ak say taalibe ñu jox la ko nga jëlaat ko jox ko nit ñi jox ko diine ji jox ko lislaam bi te yàlla rekk tax loolu diine la soxna Aïda Saliou ñi ngi koy sant ñi ngi koy gërëm ñi ngi koy ñaanal sunu borom dolli ko kàttan man Dame Sakho nag aw ma mbon gu toll ni nit defal ma te duma ko wax waaye aw ma mbaax gu toll ne di sant ku ma defalut soxna Aïda maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm li nga def bërki démb defal ma ko defal ko samay morom man am naa xol bu toll ne am naa yëg gu toll ne am naa honnête gu toll ne ku ma defal teraanga ma sant la du ma toog sama biir kër nag di la sant wala ma toog sama ruq di la sant damay ñëw ba ci télé bi toog ñëpp jàkkaarloog man ma ne la jërëjëf soxna Aïda jërëjëf